الكبد بسم الله الرحمن الرحيم وذكي لبي وافتحا ربي ليا فتحا مبينا لا يرى لمثليا mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara kon bu ko defee tey ñi ngi ñëw yéen ci seen émission xamle ñu fas yéene ànd ak yéen al oustaz Moustapha Diop ànd ak moom ci émission yi boobu kon dañ koy jox moom yoo xam ne moom la ñu dalal tey mu nuyoo bu ko defee ñu doog a dugg ci biir émission bi kon sëñ Moustapha bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima waaw ñi ngi nuyu mbokki jullit yëpp di rafetlu bu baax a baax ci émission bi nga xamante ne nii moom lañ ñu dalal tey muy émission xamle que Nourou Darayni moom lii lu am solo la parce que xamle diine moom ak xamle sax moo xam diine ak lu mën a doon dafa nekk lu am solo kon ni ngi kontaan bu baax a baax ci li nga xamante ne nii moom mooy émission bi xanaa dina bàyyi rek ñu waxtaan insha allah rabbi. jërëjëf sëñ Moustapha kon bu ko defee yéen ñëpp dégg ngeen ko li ñu indi tey nag ci émission bi mooy mu ngi jëmoon ci fase kon li ñu ubbee émission bi rek sëñ Moustapha mooy lan mooy fase ci lislaam loolu lañ bëgg nga leeral ñu ko benn par benn kon bismillah. waaw su'aal bu am solo la te fase tamit dafa nekk loo xam te ni ci jamono ji dafa bari lool laaj bi nga laaj nag ni lan mooy fase ci islam fase moom daanaka buñ xoolee baat bi jëmmi baat arab bi xam nga ñu koy tuddee talaax mais talaax buñ jëlee baat bi ci luxa li muy firi mooy comme yeewi dara comme exemple comme boo ne atlaxtu naaxati min aqaliha mooy da nga kaa dindi da nga yeewoon da nga kaa ratoon nga yeewu ko ca rat boobee baat bi nag maanaa boobu tamit la yore parce que buñ nee fase mooy day mel ni jabar ak jëkkër daa am buum gi leen boole woon ñoom ñaar buum googu nag gi leen boole woon saa su demee ba dog rek loolu la ñuy tuddee fase kon fase buñ koy xamle ci lu gàtt rek mooy li nga xamante ne nii moom moo boole woon way dencante yi bis bu demee ba jeex loolu la ñuy tuddee fase moo xam nag ban baat moo fa dox ba mu jeex fase daal ci gàttal bu ñu bañee guddal mooy buum gi boole woon ñaari way dencante yi mu dagg ok loolu la ñuy tuddee li nga xamante ni moom mooy fase ci gàttal. kon yaakaar naa loolu leer na dañuy jàll ci beneen question bi moo tamit mu nekkaat bu am solo ci émission bi kon li ñu koy laaj rek mooy sëñ Moustapha beneen bi nga xam ne moom la ñu laaj mooy yan baat moom la nit ki di fase soxnaam maanaam ci yan baat la ko war a fase. waaw su'aal boobu tamit su'aal bu am solo la sax parce que suñ penc mi moom boo fi xoolee léegi da ngay gis ni maanaam baat yu nekk rek moom la ñuy waxee baati fase yi di ko fowee kon dañoo war a xam yan baat ci la fase di saxee baat yi nga xam te ne ci la fase saxee nag baat yu bari la da cee am yoo xam ne naan baat yi baatu leer nañ la xam ne dañ ko waxee ñëpp xam ne lii moom fase dong la mën a tekki baat yooyu nag mooy loo xam te ni dafa làmbuwaale matière talaxa bu dee arab xam nga talaxa day séddalikoo li nga xam te ni mooy to laam xaaf léegi nag bu fekkee da ngaa wax nit ki comme sa jabar nga ni ko anti taalix wala nga ni ko anti mutallaxa loolu moom la ñu tuddee li nga xam te ni mooy baatu leer yi bu dee ci olof mooy bépp baat boo xam te ni fase da cee nekk rek boobu mooy baat bu leer bi man ni su ma waxoon sama jabar fase naa la loolu la ñu tuddee baat bu leer loolu tax sax boo demee ci nga xam te ni mooy ad-jawahirul kanziya fi nazmi wala ad-jawahirul kanziya li nazmi maa fil muqaddimati azziya bi nga xam te ni Souleymane Saxman dafa wax ni amma sariqu foofu maa xad jamaa taa an wala man summa xaafan fasmaha taa an wala man googu mooy to lam xaaf ci arab bu dee nag li nga xam te ne mooy wolof mën na wax ni saa lépp loo xam te ni baatu fase mi ngi ci rek loolu mooy baat bu leer bi te loolu suñ xësee ba nekk ci mooy dañuy jàpp ni kon fase boobu tàbbi na léegi li ci des nag mooy ñu laaj ko ba xam benn fase nga ci jublu woon wala ñaari fase wala ñett mel ni su ma waxoon sama jabar fase naa la loolu moom baat bu leer nañ ñi la léegi li ci des mooy ñu laaj ma ba xam man benn fase laa ci jublu wala ñaar wala li nga xam te ne mooy ñett te boobu question boobu mooy su fekkee dama kaa wax ni ñaar laa ci jublu ñaar lay ne su ma nee ñett lay ne kon daal boobu mooy baat bu leer mu des beneen baat boo xam te ne moom lañu tuddee li nga xam te ne nii moom mooy kinaaya ci arab kinaaya mooy dàkkantal ci olof boobu nag tamit dee séddalikoo ñaar daa am dàkkantal boo xam te ni moom buñ ko waxee fase dong la mën a tekki fase kese la mën a tekki mi ngi mel ni tey su ma waxoon sama jabar boo gisee guro yéel moom fase dong la mën a tekki boobu nag bu fekkee mooy dàkkantal bu leer bi la même bu fekkee waa ji wax loolu sax après danañ jéem a woote wa naam jublu ma seen fase sax kenn du ko d'accord tey ji su ma waxoon sama jabar soo gisee guro yéel
tey jii même su ma nee jubluwuma ci fase sax maanaam islam danaa ma déedéet lii moom fase rek la mën a nekk parce que loolu lañu tuddee li nga xam te ne mooy dàkkantal bu leer kon dàkkantal bu leer dafa mel ni mook baat bu leer nan ñi ci fase ñoom ñooy am su ma waxoon sama jabar fi mu toll nii soo gisee guddo yéel rek maanaam day tàbbi léegi li ci des nag mooy la ma waxoon sànq dañ ñu laaj ko ba xam benn la ci jublu wala ñaar wala ñett su nee benn mu nekk benn su nee ñaar mu nekk ñaar su nee ñett mu nekk ñett am na beneen dàkkantal boo xam te nag boobu mooy dàkkantal boo xam te ni am na alab naan muxtamala mooy mën naa jamtalu fase mën naa jamtalu bañ a fase man ni su ma waxoon sama jabar bu dee ci arab comme bu ne su ma waxoon sama soxna ni ko izhabi wala ma ne ko insarifi loolu noonu moom mën naa jamtalu fase mën naa jamtalu tamit bañ a fase su ma ne ko demal sa kër baay mën naa cee jublu ci wolof bu ma ne ko demal sa kër baay mën naa cee jublu demal sa kër baay ba problème yi réglé nga ñëwaat mën naa cee jublu loolu mën naa ko wax tamit demal sa kër baay jublu ci maanaam fase naa la kon bu fekkee baat du mel noonu nga xam te ni mën na tuddee muxtamala xam ne day jamtalu fase ak jamtalu ñàkk fase moom ki ko wax la ñu laaj bu ma waxoon sama jabar wala sama soxna demal sa kër baay dan may laaj ba xam lan laa ci jublu ba xam fase laa ci jublu wala jublu ma ci fase su ma nee fase laa ci jublu mu nekk fase su ma nee jublu ma ci fase nag nekkul fase boobu mooy baat bi nga xam boobu mooy dàkkantal bi nga xam te ne nii jamtalu na fase ba jamtalu na fase mën naa tekki fase mën naa bañ a dekk li nga xam te ni moom mooy fase am na beneen boo xam te ne nag moom ñaari njëkk yi ñoom ñoo bokk wàcci waay comme lu mel ni bind wala nga xam te ni mooy junj tey jii ki nga xam te ni dafa muuma tey jii ki nga xam te ni dafa muuma ki nga xam te ni mënut a wax lépp loo xam te ni da kaa def muy junj ban mën a déggee ni kii daa bëgg a fase jabar ji mu fase woon rek loolu dañ koy jàppee fase wala man mu jël bind sama jabar ni ko fase naa la wala sama soxna ma bind ko ni ko fase naa la boobu nag bu ma ko bindee ni la ni ko fase naa la moom bu fekkee dama kaa teg rek te liiragu ko moom fase gi tàbbeegul bu fekkee dama kaa teg ni xaaral ma waxtaan ci sama papa ba pare fase gi tàbbeegul waaye su ma ko tegoon nag moom mu gis ko liir ko moom fase gi tàbbi na te ji su ma ko bindoon rek teg ko nii moom mu liir ko dañuy jàpp ni fase gi tàbbi na kon yooyu mooy baat yi nga xam te ne nii moom la ñuy fase ci gàttal. kon sëñ Moustapha jërëjëf ci noonu nga xam ni noonu la tontoo question boobu kon mu mel ni ba léegi des nañ ci fi nga xam ne fi la nekkoon mu mel ni li ñu bëgg a laaj rek mooy lan mooy àtte ci lislaam ki nga xam ni dafa fase soxnaam maanaam fase ko lu mat ñetti yoon jàpp ko benn baat bi mu wax fase ko baamtu ko ñetti yoon kooku lan mooy àtteem ci suñu diine lislaam. waaw loolu tamit beneen problème bu rëy la boo xam te ne ñu ngi koy seetlu suñu penc mi parce que da ngay gis benn am baay ngura ni jabaram wala ni soxnaam fase naa la ba muy ñetti yoon ko fase naa la ba muy ñetti yoon loolu kon dañ ko war a leeral waaye loolu nag moom borom xam-xam mi dañ cee wuute mooy bu fekkee da ngaa fase sa soxna nga ni ko fase naa la ba muy ñetti yoon ci benn baat fase naa la ba muy ñetti yoon dañ cee wuute ñii ni benn ñett lay tàbbi waaye bu fekkee jumhur la xam mazhab Maalik ci la nii su sukkandiku bu dee jumhur nga xam ne mazhab Maalik tamit ci wala boog mazhab bu Maalik ñoom dañ laan la soo nee sa jabar fase naa yooyu moom lay tàbbi maanaam soo nee sa jabar fase naa la ba mu ñetti yoon ñetti lay moom lay tàbbi mais ñoom duñ ko jàppee benn maanaam bu la laajee nga ne ñett laaj jibli ñett moom lay tàbbi waaye nag bu fekkee ñi nga xam te ne ñoom lañ tuddee azahiriya ñoom dañoo gis ni même sa jabar soo nekkoon fase naa la ñett wala fase naa la sax téeméeri fase sax du tee benn kese moom lay tàbbi ku ci mel ni tamit am na yeneen borom xam-xam tamit di wax loolu ku ci mel ni Ibnu Taymiya tamit loolu la wax len sa soxna soo ko fasee ñetti yoon wane ko comme ça fase naa la ba muy ñetti yoon benn lay tàbbi moom lay tàbbi ndax dañoo jël misaal ci benn saxaaba boo xam ne dafa dudd moom la ñuy wax Rakaana dafa fase woon soxnaam ni ko fase naa la ba muy ñetti yoon après nag loolu daal di koy mitti mu bëgg a àndaat ak soxna si mu ñëw ci yonente bi di ko wax loolu yoon santaan ni ko kay fa tallaxtaha mu ni ko tallaxtuha salaasan fi majlisin waaxid ni ko dama kaa fase ñetti yoon laa ko fase dama ni ko fase naa la ba muy ñetti yoon nabi santaan daan ni ko innama tilka talxatun waaxidatun dañu ko loolu nga def noonu benn fase rek la moo tax ñoom waa Ibnu Taymiyya ak Zahiri ñoom foofu lañu sukkandikoo ba ni nit sa soxna su fekkee da nga kaa wax ni ko fase naa la ba muy ñetti yoon tamit benn lay tàbb mais bu dee jumhur moom danaa la ñetti yoon lay tàbbi te boobu moo gën a lëng parce que ñun ci mazhab Maalik dañuy sukkandiku kon ci gàttal soo ne sa soxna fase naa la ba muy ñetti yoon moom maanaam ñetti moom lay tàbbi. kon jërëjëf ci ni nga xam ne noonu la ko leeralee ba mu leer waaye dañuy continuer ba léegi ñëwaat ci beneen question kon laaj bi tey mu ngi doon lan mooy fase ci sunna ak ci bidaa maanaam bu ñu waxee fase ci sunna ak ci bidaa lan lañ ci jublu. waaw boroom xam-xam yi de dañuy séddalee fase boo xam te ni dañ koy tuddee sunni am beneen fase boo xam dañ koy tuddee bidaa yi waaye yaakaar naa ne suñ la waxee li nga xam te ne mooy fase sunni rek dinañ xam fata bidaa yi
parce que danaa la boo bëggee xamle dara sax man dara soo ko bëggee xamle wala man danaa la soo bëggee xamle dara boo xamlee contraire ba rek ñu daal di xam la nga xam te ne nii moom mooy beneen contraire ba. kon su ma la waxee fase sunni fase sart yi nga xam te ni moo ci daje rek léegi sart yi ma lay wax bu ci xëtt rek boobu mooy tudd sartul moom mooy tuddee fase boo xam te ni moom la tuddee fase bid'a. fase sunni nag mooy bi ci njëkk mooy jigéen ji ngay fase na mën a gis règle maanaam jigéen ji ngay fase na mën a gis règle muy benn. waaye nag bi nga koy fase na fekk moom nekkul ci weeram mooy bi nga koy fase gisul deret règle gisul deret xayd gisul deret nifaas maanaam du deret gëstu du deret li nga xam te ni moom mooy règle. kon na mën a gis règle waaye bi nga koy fase nag bu mu nekk ci li nga xam te ni moom mooy weeram kon na nga ko fase ci laab laab gi tamit bi nga ko ciy fase bu mu fekk maanaam sëq nga ceeg moom dara bu mu fekk nga sëq ceeg moom dara na nga ko fase ci laab te laab gi mu fekk sëq nga ceeg moom dara boobu mooy deuxième bi. troisième bi mooy na nga ko fase ci benn baat comme ça bu nu ko fase naa la ba mu ñetti yoon nee ko fase naa la rek bu nu ko fase naa la ba mu ñetti yoon sart yooyu su dajee ci fase moo leen tuddee fase boo xam te ni sunni la bu ci benn xëttee nag boobu moo tudd fase bid'a. man ni su fekkan damaa fase sama soxna fekk moom mi ngi gis deret wala fekk mi ngi ci weeram moom boobaa di fase bi day nekk bid'a parce que bokk na ci sart yi mooy ñu fase ko ci laab te laab ga ñu bañ ko cee mu bañ cee séq ak moom dara wala su fekkan fu laab laa ko fase sax mais laab ga ma ko fase dama cee séq ak moom dara ba pare doo kaa fase loolu tamit fase lu xam te ni bid'a la wala mu ñëw ni ko fase naa la ba mu ñetti yoon loolu tamit fase bid'a la kon sart yi mooy wax sànq daal bu ci xëtt rek moom mooy tudd fase bid'a te sart yi mooy ki ngay fase na nekk ku mën a gis règle mais nag bu ñu koy fase bu mu gis règle mooy na nekk ci laab te laab googee tamit bu ci séq ak moom dara te na nga ko fase benn yoon bu ñu ko fase naa la ba mu ñetti yoon léegi nag yooyu bu ci xëtt rek moom lu ñu tuddee li nga xam te ne moom mooy fase bid'a ci gàttal. kon yaakaar naa gën naa leer ci beneen question bi xam ne moo ci topp waaye ba léegi tamit pareeguñ ci suñu thème bi di fase mu mel ni am nañ beneen question tamit boo xam ni dafay laaj lan mooy fase ci baa-in ak rajan yi loolu lañ bëgg nga leeral ñu ko comme ni ma amee ci jiitu lan mooy fase ci baa-in ak rajan yi. waaw borom xam-xam tamit dañuy séddale li nga xam te ni mooy fase ñaar daa am fase goo xam te ne moo leen tuddee rajan yi am fase goo xam ne moo leen tuddee baa-in. fase gi ñu tuddee rajan yi mooy boo déggee rajan yi xam nga rajan yi mooy dellu na mooy bu fekkee maanaam jëmmi jëkkër ji am na droit jëlaat soxnaam te soxna si amul droit bañ wala ñu tuddee fase bi nga xam te ni rajan yi la. fase boobu nag mooy ki ngay fase dañ ci saat tamit ki ngay fase nga dugg ci moom ba pare mooy dañ la kaa may nga dugg ci moom ba pare ok bokk na ci saat yi nga xam te ni moom mooy talaaxu rajan yi mooy ki nga xam te ne nii moom ngay fase nga dugg ci moom ba pare parce que bu doon ko xam te ne nii duggoo ci moom comme ça dañ la kaa may rek nga fase ko avant ngaa wéet ak moom kooku moom du xëy daw sax far benn parce que sequgoo moom dara kon xëy daw ginnaaw loolu nag mooy fase bi nga xam te ne mooy lu tuddee rajan yi mooy fase bi nga xam te ne nii borom këram jëkkëram am na droit jëlaat ko te soxna si amul droit bañ boobu nag mooy fase woo ko lu mat ñetti yoon rek bu dee fase woo ko lu mat ñetti yoon bu dee benn nga ko fase am nga droit jëlaat ko ci biir adda gi am nga droit jëlaat ko ci te mu amul droit bañ boobu la ñu tuddee rajan yi mais nag bu fekkee da nga kaa fase ñetti yoon xam kooku mënoo koo takkaat lu dul daa am beneen jëkkër kon kooku la ñu tuddee baa-in mooy moom ci biir adda gi amoo droit jëlaat ko ci kon bu fekkee biir adda gi am nga droit jëlaat ko ci boobu moo tuddee rajan yi te moom suñu kaa bañ boobu moom boo ko jëlaatee comme ça du jar ngay defaat ay tànn yooyu noonu sa soxna la ba tey boo ko fekkee da nga kaa fayli rek sa soxna la ba tey boobu mu tuddee rajan yi bu fekkee nag moom amoo droit jëlaat ko ci ba mu tudd baa-in comme bu amoon soxna nga fase ko ba mu ñetti yoon boo ko fase ñetti yoon ñetteelu fase boobu noonu amoo droit jëlaat ko ci parce que moom bala nga xam mën a takkaat kon faaw mu am jëkkat ba rek kon boobu lañ tuddee li nga xam te ne mooy fase boo xam te ne nii fase baa-in la kon ci gàttal daal fase bi nga xam ne rajan la mooy nga xam te ne jëkkër ji am na droit jëlaat ci soxnaam te soxna si amul droit bañ fase bi nga xam te ne baa-in la nag mooy bi nga xam te ne mënu ko cee jëlaat mënu koo jëlaat même bu ci biir adda gi mënu ko jëlaat boobu mooy farq bayna talaaxu rajan yi wa talaax al baa-in. kon jërëjëf sëñ Moustapha mu mel ne teqet nañu li jëm ci fase gi ñu tuddee baa-in ak rajan yi kon mu mel ni boobu tamit leer na waaye ba léegi question bi dafa jëm ci maanaam lan mooy idda maanaam ñi ngi nga xam ci idda maanaam ñi ngi nga xam ci idda lan mooy maanaam loolu maanaam nga leeral ñu loolu ba mu leer nañ ñu ban koo gën a xam tamit xam fa lañ ci féete. waaw bu dee idda de mooy comme ci idda fase lañ nekk bu fekkee idda mooy bu fekkee da nga fase sa soxna diir bi nga xam te ni moom la ko islam may pour mu toog ko parce que loolu tax ñu def ko sax mooy dañoo bëgg ngeen jubuwaat ci diggante bi
parce que bu fekkee da ngaa wàcc soxna diggante bu fi toogee rek peut-être mën na fee changer wala ngeen juboowaat loolu sax yàlla ba nga ko waxee dañ la an la yuhdithu ba'da zalika amran mooy xëy na yàlla wala yàlla mën naa doxalaat seen diggante ak ne beneen mbir bu ngeen juboowaat wala ngeen mën a nekkaat. idda boobu nag dafa bari façon maanaam mooy li ma leeral sànq ki nga xam te nii du gis règle ak ki nga xam moo xam dafa ndawee ndaw ba mënut a gis règle wala dafa magee mag ba mënut a gis règle ak ki nga xam te ne sa soxla la mais avant ngaa wéet ak moom nga xa bàyyiwaat yooyu yëpp bokkuñu nu ni idda woo bu fekkee ki nga xam te ni moom dan la kaa may mais avant ngaa wéet ak moom nga ko bàyyi kooku moom sax moom maa idda waru ko kooku idda waru ko parce que sequ leen dara tey jii bu fekkee dan maa may soxna avant maa wéet ak moom ma daal di koy bàyyi loolu noonu kon moom du idda wu kon kooku moom la iddata laha bu dee ki nga xam te ne nag moom dafa ndawee ndaw dafa nekk xale ba mënut a gis règle wala mu magi tamit ba mënut a gis deret ñooñu moom ñetti weer moom la ñuy iddaw ñetti weer moom la ñuy iddaw moom la yàlla di wax ci alxuraan ni wallaahi ya'isna minal mahiidi min nisaa'ikum in irtabtum fi iddatihinna salaasata adhur wallaahi lam yahidna mooy ñi nga xam te ne nii dañoo nekk ndawoon dañoo tuuti ba mënuñoo gis règle wala ñi nga xam te ne nii dañoo magee ba mënuñoo gis tamit règle ñooñu moom bu fekkee da nga leen a fase ñetti weer moom la ñuy iddaw mu des nag ki nga xam te ne dafa wànnu lor ki wànnu lor moom kooku moom maanaam mu daal di am doom rek moom mooy nekk iddaam ma ne man su ma fasoon sama soxna bu fekk moom dafa wànnu lor même su ma ko fasee tey suba rek mu daal di xëy daal di am doom rek idda ba jeex na waaye yàlla dafa wax ne wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yada'na hamlahunna mooy ñi nga xam te ne dañu wànnu lor seen idda mooy bu fekkee la nga xam te ni moom lañ ëmboon dem nañ ba génne ko rek idda ba jeex na mu des kenn mooy ki nga xam te ne bi nga koy fase dugg nga ci moom te moom fekk na ëmbul te moom tamit mën naa gis règle kooku moom dañu wax ni day iddawu salaasatu xuru lay moom lañ iddawu salaasatu xuru mooy ñetti set bu dee mësëm Maalik boobu lañ lëngal xam nga salaasatu xuru daa am ñuy firi al xuru daa am ñu koy firi nga xam te ni moom mooy xayd am ñu koy firi al tuhru mais bu dee mësëm Maalik li ñu gën a lëngal mooy al xuru day firi tuhru kon kooku soo ko fasee faaw mu gis règle ba set ñu compter benn mu gisaat règle ba setaat ñu compter ñaar mu gisaat règle ba setaat ñu compter ñett yooyu nag bu jeexee nag moom fa la idda ba yam kon ki nga xam te ne ni moom dugg nga ci moom te mi ngi gis mën naa gis règle te ëmbul kooku day maanaam ñetti set moom mooy nekk li nga xam te ne nii ñetti set bu gisee set maanaam bu gisee règle ba set ñu compter benn su gisaatee ba setaat ñu compter ñaar su gisaatee ba setaat nag ñu daal di compter ñett kon moom ñetti set moom mooy nekk li nga xam te ne nii moom mooy nekk iddaam waaye idda boobu tam dañ ci sàtt maanaam règle bi bu mu génnandoo comme ça du fa waahida comme ça bu mu génnandoo benn yoon rek loolu moom bu fekkan ci jaamu yàlla léegi loolu di compter bu doon jaamu yàlla su génnee benn yoon rek dañ koy digal mu jàpp su ko julli waree mu jul su ko woor waree mu daal di woor comme bu fekkan loolu da kaa gis comme ça avant fajar gee fenk mais bu fekkee bi nga xam te ne moom la ñuy considéré comme idda moom faaw mu am ak moom yow mu aw nisfu yow mu ñu doog kaa contrôler ñu doog kaa compter li nga xam te ne mooy laab mais bu fekkan da nga def waahida kenn du ko compter ci idda kon boobu mooy xam te ni moom la kun fase di iddaw. sëñ Moustapha jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu nga xam ni lépp rek mu ngi ko tënk ci xam-xam bu wóor nga xam ni képp koo xam ni dégg nga te topp rek di nga xam fi ngay teg sa tànk bu baax kon mu mel ni yooyu question moom lañ indiwoon ngir fas yéene koo laaj mu leeralal ñu ko waaye tamit defal nañu ko comme niñ ko bëggee kon yàlla na yàlla defal dégg ak topp te it lépp loo xam ni bëgg na ko ci xam-xam suñu boroom defal ko kon nam ko bëggee mu mel ni foofu la ñuy yem ci li nga xam ni moom lañ indi woon tey ci seen émission le kon dañuy jox suñu Moustapha rek mu tàggoo bu ko defee ñu ñaanalante ba yenn jàmm. waaw xanaa man de li may tàggoo moom xanaa mooy di rafetlu émission bi rek parce que émission xamle moom nii dinañ koy mën di jariñu bu baax a baax parce que nit ñi dañoo soxla lii moo xam li jëm ci wàllu diine wala jëm ci beneen côté xanaa di jéggalu bu baax rek am ni ki noonu ko waxtaan moom daanaka xam-xam bi dafa xaw a gàtt lool kon lépp loo xam te ni nekk wax nañ ko mu nekk noonu rek xam nañ ci yàlla la lépp loo xam te ne nag ak njumte la ñu xam ni ki noonu ko def moom moo gàtt aliwoo te képp koo xam te ne déglu nga ko tamit am luñ ci mën a leeral rek di ko leeralee incha allah rek bi dinañ ko jëfe bu soob yàlla ñu ngi rafetlu émission bu baax di leen sant bu baax a baax di sant tamit daare bi di ñaan yàlla fépp loo xam ne bëgg na faa yegg rek yàlla na ko fa yàlla yeggale wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima loolu la ñu indi leen tey ci seen émission xamle kon ñi ngi joxate yéen dig déggee ba yeneen jamono ci yeneen jotaay yu mel nii jërë ngeen jëf bil mustafa li banal quddus madrasatan biha yazulu nazafal
الكبد